ñu ngi leen di dalal ci seen Mounawirou TV di leen nuyoo bi gën a sell mu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu leen di jaajëfal yi nga xam ne ci bu seen bi tey moo dikk bëgg leen a leeralal sunnay jàpp comme niñ ko defee woon ci farata yi ndax dañ ne waxoon bu ñu leeral farata yi ba noppi daan dikk daal leeralal lan mooy sunnay njàpp. sunna yi nag tam farata yi rek juróom-ñett la 8 waaw comme ni ma ko gisee noonu ci image bi fukki la ñu bëgg dikk leeral leen ko ci ñeenti minutes wala ci ñetti minutes incha allahu rabbi kon balaa ñu gën a dem ci yaatal ki bëgg nañ fekk na am des seen fi abonné ko ñu ngi leen ñaan nga abonné activé ko notification su ko defee vidéo bu mu dugal bokk ci ñi ko njëkk a jot bul fàtte tamit amee vidéo ndax tam ni ci am solo la bu leen fàtte du mukk yéen ñi nga xam abonné goo leen tey seetaan vidéo ñu ngi leen di ñaan abonné ci chaîne bi gën ñoo yokk doole bu leen fàtte tamit ci seen vidéo yi di ko partagé ndax ñu bare man cee jariñu boo amee leneen looy laaj mën nga ko bind commentaire kon daal di dem si yaatal gi incha allah rabbi ñu fas yéene ko leeral suñu kéem lay kàttan lépp lu si jub nga xam ne suñu borom la lépp lu ci dëng nga xamante ne matadi doomu aadama la bisimilah. mu ne suñ nee julli mu ne suñ nee jàpp ba ci njëkk mooy nga raxas sa loxo ba sa takku njara bu ne takku njara mooy fi nga takk montu ba ka ñaareel mooy nga gàllaxndiku mooy nga seex ndox mi yëngal ko mu jëm ca ndox mi boo ko logee danga ko yëngal mu dem sa loxo sa lexu ndeyjoor dellu loxo càmmooñ loolu mooy yëngal loolu mooy gàllaxndiku waaye boo seexee ndox mi comme ni ko ñenn ñi defee seex ndox mi rek daal di koy yàbbi te yëngaloo ko xamal ni defoo lañ digle mooy nga seex ndox mi yëngal ko mu dem sa lexu ndeyjoor jàllaat si beneen lefu càmmooñ ba mooy lex ba. mu ne bi nga xamante ne mooy ñetteel ba mooy nga saraxandiku mooy nga jël ndox mi def ko sa loxo xëcc ko mu dugg say bakkan ba ko ñeenteel mooy boo ko xëccee mu dugg sa bakkan mu nopp nga jëlaat sa loxo teg ko ci kaw bakkan bi daal di koy fiiw mooy mel no sa nooy bakkan wol ndox mi mu génn loolu mooy ñeenteel ba ko juróomee mooy nga masaa say nopp da nga bañ a juwee ci bopp bi rek baa nga masaa sa bopp rek mbaa dem nga dellu rek daal di masaawaale nopp yi loolu dañ koy aaye ndax bokk na ci sunna yi yeesal ndox mi kon xam naa buñ ko gën a leeral si kanam tuuti dina gën a leer. mu ne tamit dellu si masaa xam boo tegee masaa yi sa loxo sa ñaar loxo boo ko tegee sa jë mu jëm sa ginnaaw ndongo comme ni leen ko waxoon si farata yi xam nga dem boobu farata la waaye bu gën la ko mooy boo ko tegee sa ginnaaw doq mu jëmaat sa jë loolu sunna la loolu mooy sunna dañuy bañ nag nga def ko teg sa loxo si jë mu dem si doq ga nga jóge doq gi jëmaat sa fee bu noppi delluwaat masaa si nopp boo ko defee nag ayut waaye li gën mooy nga yeesal ndox mi sunna yi la bokk yeesal ndox sunna bokk ma ne ba nga xamante ne moo koy juróom-ñetteel sunna mooy nga toftalee sunna yi kon boo xoolee moo nekk nii ñu la ko limal mooy raxas sa loxo ba sa takku njara gàllaxandiku saraxandiku fiiru masaa say nopp yeesal ndox yooyu boo xoolee juróom-ñett la muy raxas sa loxo ba sa takku njara mooy bi ñu takk montoor gàllaxandiku saraxandiku fiiru masaa sa nopp yeesal ndox ma toftale farata ya ci masaa ga yooyu yëpp boo ko xoolee day doon juróom-ñett ko leeral leen ko comme ni ko bindee téréw si xaar am na yeneen téere yu ko bind waaye ñu leeral leen ci suñ kam laay kattan boo demee téere bu naa téréw si xaar suñ tuwaa lañ ko wax fas la fii sunnanuhu mislal faraidi tuxat fii ma anil xaw fii sil fiqhi warat yaxsil yadaka madd middis tansiq ija waluuzunay ni yimsax wa tajdidan xusa wastansiran wa ruddal masxar raxsi wa rattibanna tukk fa kullal baabi. xam naa dañuy yemal fa vidéo bi benn yoon incha allahu rabbi kon ba léegi ñu lay doole fàttali bu fekk abonné gu ñu ngi la ñaan nga abonné si chaîne bi yokk ñu doole tey partage vidéo bul fàtte tamit seen vidéo ndax lu ci am solo jërë ngeen jëf ba beneen yoon. xam naa bii di ñëw incha allah rabbi dina dikk lan mooy faratay sangu ak sunna yi sangu incha allah lépp si jiw xam nañ suñu borom lépp si dëng xam matat doomu aadama la lépp loo xamante jub na ci rek ñu ko sant yàlla lépp loo xamante dëng na ci rek ñu ngi ko jégaluwaat baax a baax di tuwaat baax a baax jërë ngeen jëf yal na yàlla dafa dégg ak topp.